بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi ñoo ngi ndokkeel ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala nii munu fi dajalee mu dajalewaat ñu fi déwén ci ak wér ak yokkute ak tawfiixam gannaaw bi nu sante yàlla moom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko baaxoo defe rek sëriñ bi moom dafa tënk lépp ci xutbaam anaka benn ci rek mën nga caa jël wax ci lépp li nga bëgg a wax ba tax na sax tey xëy na du ñu guddal waaye lu ci bari mën nañ koo génne ci biir xutba bi sëñ bi daa wax ne tey mooy bésu ayit ci bépp ku gëm yàlla te di jullit tey rafetal te nam ma texe mooy bésu ayit ci moom wax ne nañ ci sant yàlla ngir mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la di mbégum mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko roy ci gaañu baax yi ak i saxaaba di wax ne mi ngi ñu ciy dénk ñu taqoog li ñu xam ne tànnal nan nu ko ci ay jikko ak i pas-pas ak i wax ak i jëf ngir jëmmi yàlla mel na ni foofu rek buñ fi taxawoon rek lépp day daal di sotti li ñu tànnal ci jikko moo ndax jikko yi nga xam ne yonent bi tànnal nanu ko mu dikk ci sunna ñu gis ne sëriñ bi doon na ko doxe saxaaba yi doon nañ ko doxe ñëpp daañu ko doxe ndax ñu ngi ci walla ñu ngi koy wàcc nañ ko jikko yooyu ñoom lan moo doon seen jikko ala kulli haalin yonent bi buñ masaa laaj nday Aysa lan mooy jikkoom mu ne xuluqul Qur'an jikkoom mooy alquran alquran nag mooy yëngu di xocc doo jàdd doo déng-déngi doo dugg ci lu sa yoon newul li la alquran wax rek ca nga nekk lu mu waxul newoo ci ay pas-pas ndax pas-pas yooyu ñu ne fas ñu ngi ci ba tey da ngeen dégg ci samay xutba may wax lu baree bari ne pas-pas yi baree bari jabar yi fecc nañ ko ci nit ñi léegi pas-pas yi ñu amoon fecc nañ ku ci nekk tiit loolal la ci la yàlla bindaloon maanaam yow dangaa war a dem ñu seet sa wërsëg fu mu toll boo deful nangam am na luy ñëw di dal ci sa kaw nga xam ne dañuy jël lu demee ni paaka di fejar sa pas-pas ba mu jeex takk ba dootoo dese dara yàlla nu ci yàlla musal sëriñ bi mës sa mel noonu ku dëgëroon la bi mu fii nekkit amoon nañu fi nekkaan daan def yeneen waaye li mu yor moo ëpp doole xam ne ne alxuraan moo ëpp doole lépp kenn ñemewu ko foofu itam ñu xoolaat ko ndax waxtu wi dafa dañuy bañ mu gudd ci ay waxin ndax ñu ngi sàmm suñuy wax ci liñ ñu ci tànnal liñ war a wax ak liñ wër ta wax léegi buñ xoolee benn ni jullit ñëpp léegi lu neex waay wax rek ndax tubaab bi moo ñu ko indil yow léegi daal am nga droit nuñ koy waxe xurriyatu taabir ni ko arab di waxe loolu neex wax ndax noonu la déedéet lislaam dafa am lu mu la wax loo am loo xam ne soo ci àggee noppil waaw wax loowu la ko waaye léegi ñun ñëpp am nga droit léegi ci lu la neex wax waaw jëf itam wala afaal gi nga sëñ bi da ko tënk ci jëf itam li ñu ci tànnal ñu jàpp ci jëf fi ñu xam ne fi la yonent bi jaar lu woon ñu jaar fa fi yonent bi tere woon ñu ba ko bi mu waxee lii nag nga xam ne buñ ko doyoon na sëkk rek gis nga sëñ bi lii jikko yi pas-pas yi wax ji jëf ji dafa doyoon sëkk waaye dafa wax ne maa ngi leen di moytandiku loo nag lépp loo xam ne tànnaluñu leen ko moo xam aada la moo xam ci jaamu yàlla la moo xam ci aada la léeg-léeg nga gis koo xam ne day sos ak jaamu yàlla ak boppam ber ay mbooloom ber ay nitam boo ko jaamu yàlla tànn jaamu yàlla bu ñu andi judul jaamu yàlla gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi loon ñu nañ ko fa bàyyi nee na maa ngi leen di moytandikuloo ngeen tabbi ci bépp loo xam ne jaamu yàlla la wala aada la joo xam ne tànnaluñ leen
ndax nee na li leen yàlla tànnal moo boole mbooleem texe yi li ngeen di bëgg lépp nee na sëriñ bi nee na li ñuy bëgg lépp mu ngi ci lu ñu yàlla tànnal wa innama axtarahu llahu tabaraka wa taala lakum huwa aljaamiu li saadaat daa di jëy teg nag baat bu am solo te ñëpp bëgg ko muy texe mu ne texe ñeel na koo xam ne kii du geesu lu dul boroomam sax ci liñ ko tànnal ci leer leelu xolam texe ñeel na kooku fa tuuba liman laa yaltafit ila gayri rabbihi mulaaziman maxtiira lahu yal na nu yàlla defal loolu ak a jafe ndax li koy yàq daa bari nee na toskare nag ñeel na koo xam ne kii képp koo xam ne kii iblis dalaa ommat rek jëmale ci lu ko neex ndax nee na képp koo xam ne iblis dalaa ommat jëme ci lu ko neex la ngay taseel mooy lu naqari ak lu baaxul rek yal na nu yàlla mu léegi nag iblis daa mel ni dafa jàpp sunu nos gi di ko xëcc fi mu ñu jëmee rek lañ jëm donte sax dañuy daw ba dugg ci kàmbug sawara itam dañuy dem du ñu xam nu ñuy taxawee loolu nag musiba la lii nag ishaara la boo xam ne ni ma leen waxee ne mënees na cee waxaale li ñu bëgg a wax ñi fi toog léegi yàlla bu yàlla ommat ci seeni kii iblis ommat leen ba jëme leen fu baaxul ndax aw mbooloo su fekkoon ne dañoo àndoon doon benn dem ba yàgg di teqalikoo nañ xoolaat seen bopp ana kan moo waral njëkk a teqalikoo su yëgee ne moom kat teqalikoo gi ci moom la jëwe na delluwaat ca moroom ya ne leen kat maa ngi leen di jéggulu ndax damaa àndul ak yéen te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne mbooloo doole la yàgg naa wax ne dem leen ca mbooloo ma bu leen teqalikoo ki nga xam ne moo waral teqalikoo na xoolaat boppam ci ab jullit la kon li ñuy dégg fii yàlla def ci Sénégal jàmm waaye yàlla nañu àndaat doon benn mooy suñu jàmm ñun mooy jàmmum réew mi ndax bu ñu xoolee Sénégal ba mu amee indépendance ak léegi kenn mosu fee dégg yenn yu ñaaw yoon Soudan gi nga xam ne dafa mokkal ci ay nit ci ay ci alxuraan ni mu toll ak lu mu xamul yoo xam ne xam-xam fa xam-xam ak lu mu xamul seytaane dugg na leen ba def nañu naka sudul noonu waaye seytaane gis nga yàlla dimbale nañu ngir suñ mag ñu baax ñi fi ne yar biñ yar nit ñi yàlla bu loola deñ yàlla bu loola deñ buñ jël yeneen xalaat di ko dugal ci biir réew mi muy yàq waaye man li may ñaanal ñi fi toog yàlla jàppale ndax koo ci dégg moo wax ja day rafet lool wax ji day tegu ci diine loo xam ne daawuñ ko dégg sax ñun daawuñ ko dégg waaw daawuñ ko dégg ndax kii ñu fi fal lu wees ba li ma njëkk a jàpp ci moom mooy aaye bu mujj bi mu wax ne yàlla ne da ngeen ragal bés boo xam ne bii da ngeen taseeg seen borom mu ne kon liñ ko fal lool la ci ragal ku ragalee loolu nag yaakaar naa ci njub rek ngay dox buñ la naree dugal ci njub nga bàyyi buñ la naree dugal ci lu dul njub nga bàyyi yal na yàlla jàppale leen yàlla nañ àndaat doon benn liggéey suñu réew mi ndax du réewum teqalikoo mag ñi sax dañoo ànd donte dañoo am ay tariqa nangam tariqa tijaaniya tariqa lu ma xamul itam benn lañu ndax yoon wi nu jëm rek benn la yàlla na ko yàlla def kon loolu itam ishaara la boo xam ne doy na sëkk ci liñ ci war a wax sëñ bi wax ne képp koo xam ne da ngaa def lu toll li fekk zara ci lu baax da nga ko gis kon bu nit ki def dara ba noppi xeeb ko loo def lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb def ko te yàlla tax boo ko defee ngir yàlla tax yàlla dina ko fa tegal te yàlla kat da koy ful nag bu ëllëgee da koy ful ba mu kawee sa njort waaw sëñ bi baamu war na loolu lu baree bari ci xutba bi bu leen teqalikoo waaye maa ngi leen dénk bu leen teqalikoo lii la yàlla tànnan bu leen defit lépp loo xam ne lii wóoru leen ne lu jub la waaw ndax nee na bu ngeen ko defee day li ngeen ci waroon am ci tuyaaba ak akum yool day dem feneen waaw wax na itam bu leen sàkku tedd nga ci lu dul ragal yàlla yi nga lool rek mënoon nañ cee wax itam ndax nee na ragal yàlla tedd nga mooy ragal yàlla su fekkee da ngaa bëgg ak pal ragalal yàlla soo bëggee doon ak am pal bu kawee ragalal yàlla mooy karaama
du waxi politique du waxi ndàngam ba tax nga am ko boo ko amee da nga daanuwaat waaye ragal yàlla rek moo mën a fal li bu ñu bañoon xutba gi gudd na leen ci andi ci xissa yonent yi nee na bu leen sàkku tedd nga mukk ci lu dul yàlla mi nga xam ne mooy tedd mooy joxe tedd nga wax ne nag yéen nit ñi na ngeen jaamu yàlla bu ngeen mën a ne daal di wax ne képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bés bu mujj bi na ngay wax aw yiw mbaa nga noppi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moom sëñ Tuubaa ne ko képp koo xam ne faatu na ci aw xeetam waaye bala moo faatu nee na tuub na bala moo faatu nee na daañ ko ram yal na nu yàlla defal ak tuub yal na nu yàlla defal ak tuub nañuy tuub jullit day tuub ndax nit ki yàlla da koo bindi ni mu ko bindee sunu borom ni mu ñu bindee gis ngeen ne ni mu njëkk a bindi sunu maam Adama ci ban la ko bind suñu maam Adama message boobu nga xam ne moom la yàlla def ci moom gis nga ko biñ ne ko lekkal ci àjjana lépp yéene ko moom ci àjjana ba mu des genn garab gis nga nit ni mën a tooñe fexe na ba dem laal garab la ci garab gi amul ko benn njariñ mënu indil musiba kon gis nga ko kon nañuy tuub di dellu ci suñu borom ndax bés bu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koo mas a laaj mu ne bés bu ne danaa tuub juróom-ñaar fukki yoon am boo xam ne dafa wax téeméeri yoon waaw ndax doomu aadama li muy def da ko dul yëg ci ak tooñ boromam xalaat dong mën nga koo def rek xalaat loo xam ne waroo ko woon a xalaat rek muy tooñ sa borom waaye boo ne astaghfirullah xam ne ci xalaat boobu nga xalaatoon tuubal nga ko sa borom kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla bu mu jengal suñu xol gannaaw ba mu di jubalee yàlla na nu defal yërmandeem moom yàlla na nu jéggal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu woon ci ngëm te tey ñu nga foofee ca barsaq tey yàlla bu yàlla def mbañeel ci benn jullit ci ñun waaw loolu dañ koy jàng bés bu nekk wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka ndax bañ ab jullit baaxul musiba la bu kenn bañ ab jullit ak nu mën a demee gannaaw gi sëñ bi wax ne nag bés bi tey te bésu éet la bésu yaatal la bésu bàyyi nit ki ak sagoom la waaw bés la boo xam ne nee na ci lañu génne woon ci lëndëm yi bokkaale ak naafiq ak yi mboolem yu bon yi ci lañu génne woon bés la boo xam ne ci lañu génne waaw julleem ak seen yàlla nekk ci ki nga xam ne moo nu génne ci mbooleem ak réer ak bokkaale ak naafiq mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bés la bu barkeel boo xam ne yàlla dañu cee defal loo xam ne defalu ko kenn laa di wax ne nag bésu lekk la bésu naan la bésu goreer la ci daraja yonent bi waaw wax ne ba tey rek ñu ngi ko jeexale na ngeen tuub ci seen borom ci mbooleem mooy yi nga xam ne da ngeen koy def su ko defee yàlla dana leen fegal mbooleem ku beew ku war a jàll ci seen kaw yàlla dana ko fegal te nee na da ngeen sax rek jóg nag daw ñu ne ko fuñ daw jëm mu ne ngeen wuti seen borom fuñ koy wuti ci moom mu ne kitaab ak sunna ak ijma kitaab sunna ijma moo tax may wax ne sëriñ bi képp koo xam da nga koo diingat rek da ngaa xamul sëriñ Tuubaa léppam rek ci yàlla ci kitaab sunna ijma mooyu amaa mayi boppam ñu ko yàlla defal nag mu di ko wax tax mu naqari la loolu moom may la rek dalika fadlullahi yutii man yashaa wallahu min fadlin alim yàllaa ko may loo xam ne moom de su ko wax sax de su ko wax ndax nee na am na ci loo xam ne ci biir géej gi la ko bind ba noppi sànni ko ndax bu mu ko indi muy indiwaat leneen muy indiwaat wax joo xam ne day jooyoo sunna ni mu ko bindee ci géej gi da koo sànniwaat ci géej ndax mayu ko fi yàlla may te kat ku def taxayul nga xalaat jamono bi biñ ko tubaab bi di yóbbu foofu ci géej moom Serigne Touba jamono boobu mag ñi dañoo ragal sax ku weex buñ ko gisee sax dañuy daw moom mu ñeme leen ñeme goo xam ne ñeme yàlla ñeme leen ñeme goo xam ne dañoo tiit sax ndax gëm yàlla fuñ ko mës a yóbbu yàlla rek dafay xalaat fu mës a dugg nee nañu lu mu xalaat ndax neex naa julli wala neexut lu muy njëkk a def julli ñaari rakk daal di tàmbale nag di sant di tagg yonent bi rek mbaa muy julli ci yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam bu doon keneen day daal di tàmbalee saali du tal sax a nekk di bind mbaa muy def nag loo tax yàlla may ko lii tey
yàllaa ko may nañ nit ñi nangu ne yàllaa ko may waaw kon nag mbokki jullit yi dañuy bañ a guddal ndax bésu kii la tey la ma doon bëgg a wax sax lépp tey dama koo tënk rek ci xutbab sëñ bi ñun ñëpp daal nañ ñaanal Cheikh Mountakha mi yàlla bàyyi ko fi wéral aw yaramam ba mu yàgg fi lool mottali mébéti Cheikhul Khadim ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim ak mbooleem taalibe yi suñu borom jàppale leen bu baax a baax a baax yaakaar naa bu fekkee ne jaar nañ fi nu jaarloo duñu am jàq rek ndax sëñ bi ñaanoon la lépp xamoon na ne dëkk bi day mel nii ku yër Matlabul Fawzayni da gis ne ñaanoon na ci njariñal taalibe yi njariñ li fi am tey ñaanoon na ko bu yàgg kon yàlla nu yàlla xiir ñu sax ci li mu ñu digal lépp lu ñu tere ñu ba ko lépp loo xam ne lii yelloowul ak dëkk bi ñu bàyyi ko doon ay jullit donte itam nag àdduna saaroo na ba léegi da ngay nekk fii di gis lay xew ci yeneen réew yi waaye jarul nga di leen ñee ni la yàlla defal a gën dama koy wax li nu yàlla defal moo gën nit ki su doonee ab jullit rek mënatut a fay suñu borom subhanahu wa taala ni ko yàlla bindee ba noppi def ko bu jullit rek boole ko ci njabootu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek war naa sant yàlla te xam ne mënatut a fay yàlla kon yal na nu yàlla nangul ñi nga xam ne itam ñooy dimbalee yàlla leen yàlla jàppale am na ci ñoo xam ne ñuy def lu baax waaye duñ ko wax kenn du ko xam dañuy def lu baax rek ñu ngi yëkkati seen alal di jox nit ñi di xotti ay yére di joxe di jëndi oto di joxe di la woo foodul yëg ne lay dugal laa na nangam kooku te di ko def ci ku baax koo xam ne waroon na koo bañ a def te kenn yëgu ko yàlla leen yàlla fay xam nañ fi ma jëm ñoo xam ne itam ñu seen yitte yëpp mu ci lu dundal jàkk lu dundal alxuraan lu dundal diine yàlla jàppale ñoo ñëpp ñi am yéene itam te amuñu yàlla jàppale leen ba lépp ñu mën koo matal sunu jataay bi yàlla nañ ko teewaat ay déwén fa subhaana alladi biyadihi malakuutu kulli shay fa subhaana alladi